Visite la Sénati 44.com. Votre première réaction après la victoire du Sénégal? Ouais, mais cette victoire ne me surprend pas. Nous sommes les champions. Nous devons montrer que nous demeurons les champions. Donc, on est devant la Guinée. C'était un derby. C'était un match important parce que nous sommes des voisins. Dans la fraternité, on devait jouer, nous, gagner. Et voilà, c'est ce que nous avons fait. Est-ce que tu as un yakar pour le Sénégal? Mais absolument. Man, si nous avons la Coupe d'Afrique, il n'y a pas équipe qui doit être sur nous. Il n'y a pas je suis désolé, mais beaucoup montent à Côte d'Ivoire, sincèrement. Parce que Côte d'Ivoire, c'est une équipe, une bête blessée. Et puis, ils ont du talent. Football mode maintenant. Sans que je c'est le Brésil, Allemagne, au Brésil, Allemagne dort 7-0. Donc, ce n'est pas parce que nous avons Côte d'Ivoire 4-0 que nous avons Côte d'Ivoire une équipe. Donc, bien que je sois très désolé pour mes amis ivoiriens. Mais le parcours est là. Ku ñu dajal war nañ ko mëna door bu ñu jël demi final gagné indiwaat coupe bi fi. Gis nañ sank match Sénégal bi jeex nga taxaw ci match Gambie bi. Waaw bobu comme mooy limay wax rek bobu ma ngi xol ndax Côte d'Ivoire mën na qualifier parce que bu Gambie match nul wala mu door defé na samay calcul ñun Côte d'Ivoire lañu tassel. Wax deug du ciagi nañ ko ragal mais man bëgguma dajé ak une équipe qui organise worul et c'était une bête blessée bo xamni bu ñëwonté contre ñun day metti trop parce que benen ful la ak benen fayda la ñuy ñëwé té lool baax lool ci ñun va li mo gën xawma kan lañu tassal nak da xawma yeen ban calcul ngeen def est ce xam ngeen ku ñuy tassal troisième journée bi jeex voilà d'accord mais dans tous les cas xeyna du nek Côte d'Ivoire donc lool c'est déjà une bonne chose business nak dinañ fa tassé wat fété wat ay victoire et je pense que mën nañ jël coupe bi facilement fan zone bi fi la yem fi la nek est-ce que yaakar na mu gëna yaatu ci Sénégal gëna soré fan zone bi xam na waaw mais nañ ko yemalé fi rek fi moy ëpp ambiance il y a plus de chaleur. On est tous ensemble ici et je pense que c'est très intéressant avec les cadeaux que les gens gagnent à la mi-temps. Dañ ci gëna gorgorlu parce que gis nañ ni nit ñi content nañ ci lolu bu ko défé benen ñu gën ko agrémenter mu gëna neex. Jërëjëf. Merci. Visite la Sénati 44.com.